rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaare yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication tey jii dañu fas yéene daal suñu Cheikh Touba Serigne Cheikh Mbacke ñu di ko laaj lu jëm ci liggéeyu Khelcom bi na mu koy préparé ak na mu koy waaje ak yan taxawaay lañ jël waajal Khelcom ji daa mel ne jub asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Serigne Modou jërëjëf Serigne Fallou Faye di leen ziare bu baax di déggee ñëpp di ziare dongoy tarbiya Serigne Saliou yëpp di leen sant seen émission bu mag bii di ziare waa groupe Khelcom communication ci émission wàccaay Khelcom tey jii di premier numéro bi ñu war a waxtaan ci wàccaay Khelcom ñu ko laajee noonu waaw mu mel ne laaj bu ma neex la jamono ji daanaka sax wax ci lu jëmul ci Khelcom daanaka mën nañu bind nañ koo def baa boog tëddal suñu te waaj lu wax lu jëm ci Khelcom rek mooy suñu mbégte mooy suñu lépp suñu Modou nga wax ne ndax ñi ngi waaj ak yan matukaay lañ jël ak fuñ ci toll kon ñu waatale ñëpp ne kon bis bu mag boobu jàpp nañ ko le 22 décembre ci ndigalam sunu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg loolu te wér ak njabootu Serigne Saliou gépp waaye ak dong yëpp ñu am mbégte kontaan nag ci bis bu màgg boobu nga xam ne dara dañ ko seetlu ci xol lu dul liggéey bu màgg boobu ñuy jagleel te jagleel ko doomu tarbiya yi kon ñu yemale foofu incha allah. jërëjëf sëñ Modou ci beneen laaj boobu muy laaj bu am solo muy ana ñun ñi nga xam ne ñoo yëngu ci communication ak programme yi nan lañ ci tollee laaj boobu mel ne moom nga laaj fi ñu ci toll nag mooy pare rek ma ko waxee woon sànq rek jotu ne soccet ngir ndigal Sëñ Tuubaa moom mag ñi dañ daan fanaanoo ak seen i tëni gis nañ ne li ci bari mais mbum mi ñu leen xamee rek moom lañ leen xamee woon ngir ndigal Sëñ Tuubaa du leen bett fenn waaye képp gisee bëggu sëñ bi rek dañ ci bu baax sëñ Saliou nag ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Sëñ Tuubaa defal ci mag ña ñu rafet njort bu baax kon dara waru ñëw wuutaleeg roy ñi nga xam ne dafa Sëñ Tuubaa ndax kat buñ jëlee liggéey bu mag bi teg ko ci loxo donga tëdd yi mën nañ ne ndax li ñu jox la ndax lu togg bam neex ñu jox ñu ko moom la ndax nag ku togg bam neex togg ci toggaay bi jox la ko na ngay xewloo war naa yaru war naa ami teggin kon dong bu nekk war nga xam ne boo jëloon li nga defe siy fan lépp defal ko sëñ bi bañ a jëfal sa bopp dara bala xamal sa bopp dara sax mënoo fay sëñ bi kon nañ jël suñu guddi ak suñu bëccëg te jéem a waaj liggéey bi nga xam ne sëriñ bi kat nee na ci ni joxe déclaration ñoom jëriñ suñu fay bu looy waxaale na sëñ Saliou dana woon tarbiya ñett la muy yar ak jàng ak liggéey li tax ma jox leen liggéey bi nag mooy gone yi buñ nekkee ci liggéey bi ba toll fi ñu toll ñu bëgg a yeggale mbàcc mi leen noonu seen njàng dana xaw a sooxe kon ñun ñi nga xam ne ñooy yeggale njàng ba dinañ am tiyaa bu baax ñi nga xam ne ñoo yegg liggéey ba dañuy am tiyaa bu baax te dañ yeggale njàng yi ñu gën a yegg seen aliwa ñu jàppal leen côté ba mën a yeggale seen i aliwa ci njàng ba waaye ñëpp xam nañ ne ku jigéer ko farage bi raado def lépp ba pare toppaat ko mën nga ko jeexal ko dajale ko naaf ko mën nga ko baaj mën nga ko bañ ko ñaar geer bu ñu ko joxee dañ ne ndab loo xam ne ñu ma waxoon sànq bañ koy togg fekki woo coono la waaye bañ nee ba yegg ndab loo dañ laa woon moo xew kon ñun dong yi moom ak soppe Sëñ Saliou ak waa kër Sëñ Saliou la ndax Khelcom ba ko Serigne Saliou di sanc julli yi taxoon waa kër yi rek taxuñu woon waaye njabootam rek taxuñu woon kon ngir lu yëggale pasteefu julli gi ak lu pour ñu mën a liggéey Sëñ Tuubaa ndax kat liggéey Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa wax na ci dara ndax mag xëy na bis Sëñ Tuubaa di yëkkati bant liggéeyal boppam maanaam ba mu waxee lañ ci julli mooy maanaam rek mooy dëgg liggéey Sëñ Tuubaa moo mën a may jàmm bi loo xam ne lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa mënu ko cee am kon buñ ñu dénkee liggéey bi war nañ cee gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax war nañ cee def suñu matukaay suñu am suñu yëg suñu poos lépp lu ci mën a am ndax lépp loo xam ne am nga ko rek sëñ bi la ko jox kon ñu war nañ cee góorgóorlu ba delloo ko lépp nag du ay juróomi fan semaine mën nga liggéey du passé yooyu noonu kon loolu nga xam ne du ko passé at mi yëpp nekk suñu bopp maa defe ne bu ñu goree
ñun ñoo waroon di bay ñoo waroon di photo dongo yi ñoo waroon di def lépp loo xam ne war nañ ci liggéey ak ñoom kon bu ñu joxee nii rek nañ ci góorgóorlu bu baax a baax waa communication ni ko waxee nag ñu ngi ci taxaw tem ngir ay affiche comme ni nga ko gisee noonu ngir mu mel ne ay affiche waaye ngir mu mel ne ay affiche yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi dem te Xelcom boo àggee dangay gis affiche yoo xam ne yaa xam si ne daal ak yooyu yëpp ñu ànd ak waa administration ñoom jëwriñ Serigne Cheikh Fall Touba ci ndigal Serigne Fall Ndoye Touba ñi nga xam ne moo jiite liggéey bi kon daal ñu ngi ci woo ñëpp waaye ñu ngi ci taxaw tam ngir ci ay coup de téléphone waaye ci émission yi comme ni ngeen ko defee nii émission WhatsApp yi émission Facebook en direct yi waaye daal groupe Xelcom communication moom dañu ci am liggéey bu rëy bu ko defee nii teew benn incha allah. waaw jërëjëf suñu Cheikh Touba jërëjëf leeral am na solo lool macha allah am na solo lool kon dafa mel ni liggéey bi gars yi dañuy am na lu ci yokkaat sëñ bi yokkaat na ci lagan muy 14 tonnes door koo bàddali loolu daa mel ne waa Touba ñoo ko féetewoo fas yéene koo bàddali ana yan taxawaay yan matukaay ngeen jël pour mën cee dem ak yooyu noonu ma nga xam ne boole ko Xelcom bi sax du am yenn jafe-jafe. jërëjëf sëñ Modou muy liggéey ni ma koy waxoon sànq ci ndab li rek dafa mel ni rek dañu yokkaat cin loo xam ne daa neex lool kon ñu yokkaat ci liggéey bi fukki tonn ak ñeent yoo xam ne mu ngi doon lagan Serigne Cheikh jagleel ko donga yi waaye nag waa Touba ci jëwriñ Fall Ndoye jël ko engagement ngir ñun ñu jéem a jooyee liggéey boobu ndax depuis que ñu nekkal ñëpp doon na koy waa Ndakaaru ngir ñu jóge Ndakaaru di ñëw lagan dana sonn dina métti lool si ñoom waaye doon na ko waa Njaaréem waaye ñun suñu tawfeex la waaye tawfeex doomu tër bi yëpp la ndamal doomu tër bi yëpp la buñ demee ba suñu liggéey ci benn liggéey dañu ko jox war nañu sant yàlla te xam ne lañ doon liggéey rafetlu na ko lañ doon liggéey mu ngi koy ànd ak ñun jërëjëf kon ñu indi yoo xam ne indi na ko rek soññee ci taarif yoo xam ne jëm na ci woote Xelcom ñu tënkoon ko ci sëñ Cheikh de woote na Xelcom may xare ci ku dem liggéey fa seen sa am ridwaan ma sa fa dem sëñ Cheikh de woote na Xelcom may xare ci ku dem liggéey fa seen sa am ridwaan ma sa fa dem moo jëre tëj kër yi tëj liggéeyukaay yi te dem Xelcom fa bàyyi sëñ Cheikh fakkoon fa xid na fa dem moo jëre tëj kër yi tëj liggéeyukaay yi te dem Xelcom fa bàyyi sëñ Cheikh fakkoon fa xid na fa dem ku bëgg a raw sama romb ko xelu te dem te tooli Xelcom yi liggéey kon nga raw yile kem ku bëgg a raw sama romb ko xelu te dem te tooli Xelcom yi liggéey kon nga raw yile kem Cheikh Saliou sanc jiitool ngir jëfal baayam kam duppe woon baayam tey wootee wul yaaram Cheikh Saliou sanc jiitool ngir jëfal baayam kam duppe woon baayam tey wootee wul yaaram sëñ Cheikh da yaatal na ndab la bàyyi ba togg ba dem ubbi na buntam ya tey woon ñëpp am ci li kem sëñ Cheikh da yaatal na ndab la bàyyi ba togg ba dem ubbi na buntam ya tey woon ñëpp am ci li kem murit ndigal jëfe mooy warte ci lépp la am jugal te jëf murit duy dégg ndigal di xalam murit ndigal jëfe mooy waxteef ci lépp la am jugal te jëf murit duy dégg ndigal di xalam murit ndigal jëfe mooy waxteef ci lépp la am jugal te jëf murit duy dégg ndigal di xalam Baay Faal bi jébbale boppam jox lu ruu dana dem sag woote mooy mbég fi moom yàggal te wér ami ndam Baay Faal bi jébbale boppam jox lu ruu dana dem sag woote mooy mbég fi moom yàggal te wér ami ndam Xelcom 2017 22 décembre incha allah